alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashaabil kiram ridwanullahi alayhim ajmain wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu santee sunu borom julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi lay nuyu di nuyu képp koo xam ne suñu borom dogal na ngay seetaan vidéo bi di ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tawat ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi ak képp ku amee jafe-jafe yàlla na suñu borom yombalal la ko. ginnaaw loolu ñu ngi lay sant bu baax ci may bi ñu may fursa maanaam ñu mën a leeral aajar présenter livre bi nga xam ne moom la ñuy wax Ngën ji Mbindeef taarix ak xadis muy livre woo xam ne dañoo joyal suñu xalima jëmale ko ci jéem a yaatal ci dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak lenn ci ay njàngalem. kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm di wax ni bismillah. waaw ñun moom bind xaw nañ koo yàgg bëgg daanaka daan nañ nap na bi di jéem a bindantu waaye lu ëpp ca lañ daan bind ci arab la nga xam ne mooy làkk bi nga xam ne daanaka ba ñuy nekk ndaw moom lañ jàng ci moom lañ concentré wu suñu dund yëpp daanaka ci lañ ko jeexal. waaye nag boobu ay xikaaya rek lañ doon bind di ko nettaliwaat di woyantoog yooyu dem nañ it ba toll ci bëgg a bind téere boo xam ne daanaka lépp arab lay doon loolu xamem def boobu ñu ngi ko amoon ci atum 2014 2015 jàpp ay 2017 ak yooyu dem ba defar unwaan bi sax bind benn téere boo xam ne tàmbali benn téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon at tasawuf fi kitaabi rabbil arbab wa sunnati xayril abrar. ginnaaw loolu tamit am na benn muqaarana bu ñu doon def téere boo xam ne muqaarana lañ ko tuddee woon diggante bayna shia wa sunna di ñaari kuréel yu jullit ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ràññeeku nañ lool ci umma bi ndax ku ne xam ne l'islam bëri na ay kuréel waaye ñaari kuréel yooyu bokk na ci kuréel yi gën a ràññeeku ñu doon xool ya nga xam ne dëppoo nañ ci ak ya nga xam ne wute nañ ci léegi nag ñu jëlee initiative bu xool yi nga xam ne dëppoo nañ ci ñu bind ko def ko ab téere ak beneen téere boo xam ne ci wàllu tasawuf la waaye nag suñu borom dogal na loolu bañ koo tàmbalee dem ba ci biir yàlla atte ay atum 2019 jàpp 2020 ñu ñëw ci institut islamique Iqra ñu fekk fi koo xam ne it moom it day yëngu ci wàllu mbind muy Alaaji Jibi Sey ñu gaaral ko li nga xam ne moom lañ doon bind ak yooyu waxtaan ci ak moom ci la ñu ne buñ doon li ñuy bind baax na waaye buñ ko mënoon def ci wolof nga xam ne réew mi mooy làkk bi nga xam ne moom lañ gën a jekku dina gën a ti am solo ci lañ xaw a taxawlu nag ci bind ci wàllum arab bi ñu daal di soobu mbindum olof donte daan nañ ko bind waaye nag la ëpp ca la ñu gën a concentré wu ci mbind bi kenn cee bind lu am solo ci at yooyu la tàmbalee ci noonu ñu nekk di liggéey ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Ngën ji Mbindeef taarix ak xadis di téere bi ñu war a waxtaanee tey ñu bind ci lu bari ci dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu bind ko diirub daanaka ñetti at toppaat bi daanaka xaw na jël at boo boolee lépp muy ñeenti at ñu bind ci téere bi nga am 260 pages maanaam ñaari téeméeri xët yi tegal juróom benn fukk di bind ko génne ko ci le 3 mars bi passé def lépp ci dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir loolu tamit ñu ngi doon bindaale yeneen téere yoo xam ne xëy na du yàgg mbokk yi dañuy gis mu génn téere bu ci mel ni buy wax ci wàllum jigéen ak téere boo xam ne taarixul islam ginnaaw Yonent alayhi salaam la tudd ak téere boo xam ne dundinu saxaaba yi muy xayaatu saxaaba noonu lañ ko tuddee yooyu téere ñu ngi koy liggéey mais yëpp ci olof la ndax gis nañ ni kat olof mooy làkk yi nga xam ne lu ëpp ci réew mi jekku nañ ko te it nag niñ ko jekkoo wuñ noonu yeneen làkk yi ba tax na boo ci yàkkee xam-xam lu ko mën a jëriñoo ci ay doomu aadama dina bari lool rawatina fi nga xam ne foofu nga dëkk di fa dund ndax gis nañ yenn saay liy nekk suñu gàllankoor suñu diggante ak xam lu baree bari ci xam-xam rek mooy aw làkk ñàkk jekku aw làkk yenn saay da ngay gis xam-xam bu gànjaru waaye day nekk ci làkk boo xam ne yow xëy na maîtriser woo làkk boobu jekku woo làkk boobu moo tax doo jote ci xam-xam boobu te mu nekk loo xam ne it mën naa ne xëy na ñun ñoo ci xaw a des ginnaaw waaye dëkk yu bari dañuy tuxalee xam-xam ci yeneeni làkk indi ko ci seen làkkum réew te bokk na ci liy gën a gaaw a jëriñ nit ki liy tax bokk na ci développement yi jiitu man yi nga xam ne damay wax ni ci développement yi njëkk la bokk mooy doomu aadama bi lépp luy xam-xam mu koy jàngee ci làkku réewam ginnaaw ba nga xam ne jekku na yeneen làkk mu fexe yombalal xam-xam waa réewam ñi nga xam ne suñu borom àttewul dogalul ci ñoom lu mu jekku ci làkk yooyu ñu jekku ci làkk boobu loolu nag moo ñu soññ ñu daal di sóobu ci wàllum bind
commencé di bind ay téere waaye nag lu ëpp ci liñ bind ay maxtuutaat la maanaam ay bind la yoo xam ne moolaguñ ko dañ koo bind rek denc ko ci machines yeeg yooyu ak téléphones yi waaye gaara génneeguñ ko téere bi nga xam ne moom lañ génnee mooy téere ngeen ji mbindéef di taarix ak xadis téere boo xam ne ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay wax dundam ak i njàngaleem xam nga histoire Yonent bi moom dafa am rapport bu rëy par rapport ak sunu dund maanaam boo seetee dundin Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na ci ni ñuy dundee tey ci histoire Yonent bi lañ ko istinbaatee maanaam lañ ko génnee moo tax yittewoo histoire lu am solo la damay faral di wax ni mos naa ko waxtaan ak benn waay sa ba wax ko nee naa ko xanaa xamoo histoire Yonent bi ku ci gëstu ba géeju si mën nga ci jaaree sa nekk ab faqih maanaam nekk borom xam-xam boo am da ngay dégg fiq ndax bëri na loo xam ne tey ñu ngi koy attewoo ci dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo gëstoo ci taarixam dañ la koy nettali ba ci ahadis yi loolu moo tax histoire Yonent bi julli daf ko war a yittewoo beneen bit mënees na ci fekk lu wérul comme ni nga xamee noonu la amee ci xadis yi nga xam ne yu wér la ak lu wérul noonu ngay déggee tamit ñuy nettali ci histoire Yonent bi loo xam ne nekkul lu sax loolu boo gëstoo ci yenn téere da nga koy gis loolu bokk na sax ci luñ gën a motiver bañ ne dinañ bind téere boo xam ne bu soobee suñu borom lépp luñ ci indi day fekk loo xam ne dañ cee dëppook ay borom xam-xam yu bare te dañ la wax fuñ ko jëlee beneen bii dina nekk lu wér ndax dañuy istidlaaloo ay ahadis yoo xam ne moom mooy dëgëral suñu wax ji ci loolu istidlaaloo ay ayatul qur'aniya yoo xam ne moom mooy dëgëral suñu wax ci loolu istidlaaloo li nga xam ne moom la as-salafu saalih wax te buñ ko waxee mooy saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo doon dund ak Yonent bi ak taabiin yi nga xam ne ñoom ñoo doon dund ak saxaaba yi moo tax téere bi damay faral di wax ne boo koy liir di nga liir ba si yàgg da ngay liir histoire waaye ci biir histoire bi dañ la indil ay dalail istidlaalu ay ayatul quran yi ak ay ahadis ak ay aqwalu salafu salih ak ay aqwalu saxaaba ndax da ngay liir ba si yàgg ndax histoire Yonent bi am na ci loo xam ne tey boo ko bëggee xam mën nga dellu ci alquran tey boo xoolee xare Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ci xare yoo xam ne tey boo lu mel ni suratu Ali Imran day wax ci xare Hunayn lu mel ni suratu Anfal day wax ci xare Badar lu mel ni suratu Tawba day wax ci xare Tabuk ak yooyu dèjà loolu rek dafa bëri mën nga am ay shawahid yu bëri yoo xam ne ci alquran nga koy jëlee moo tax suñu delluwaay bu njëkk ci téere bi alquran la ku liir téere bi ci xët yi mujj yi di nga gis ñu bindal la fa source yi nga xam ne ci lañ dellu ba mën a bind téere bi nga xam ne mooy gën ji mbindéef léegi nag histoire Yonent bi alayhi salaatu wasalaam damay faral di wax ne borom kër bu yor këram bëgg a xam nan la koy doxalee bu gëstoo histoire Yonent bi dina xam nan la koy doxalee imam bu nekk ci koñ bi bëgg a xam naka lay doxalee imamam noonu président bi nga xam ne moom moo jiite ay nit war a yëwanal seen i mbir bu gëstoo histoire Yonent bi dina xam naka lay doxalee général bi nga xam ne sax dafa nekk ci guerre jiite armée dina xam ni naka lay jiite ak naka lay doxalee armée woowu ak nit ñooñu nga xam ne ñoom la jiite ñu war a xeex seen i intérêt réew war a défendre seen i drapeau ndax Yonent bi yii yëpp dafa daje ci moom Yonent bi nekk na ko jiite armée Yonent bi nekk na koo xam ne it imam la Yonent bi nekk na koo xam ne it borom kër la Yonent bi nekk na it koo xam ne wayjur la Yonent bi it nekk na koo xam ne kilifa la koo xam ne mën nga ne dafa jiite nit ñi nga xam ne ñoom la wuteel ci wàllu deret askan ñoom la wuteel it ci wàllu melo kon képp koo xam ne yii suñu borom dogal na nga nekk leader benn ci leader yi boo liiree dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nga ci jëlee lu bari loo xam ne dina la jëriñ moo tax yittewoo histoire Yonent bi lu am solo la benn saxaab benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Shihab az-Zuhri daan na wax ni ilmul maghazi ndax bu ñu waxee ilmul maghazi bu njëkk bu ñuy wax histoire Yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñu wax siira baatu siira ba mu ñëwee yàggut waaye al maghazi lañ doon na wax ni ci la xam-xamu aduna ak xam-xamu àllaaxira ci la nekk beneen bi lan moo tax doomu adama war a yittewoo histoire rawatina lu wér ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom moo ñu ko njëkk a wax wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbit bihi fu'aadaka dinañ la nettali ci histoire Yonent yi loo xam ne day dëgëral sa ngëm gis nga booy lire histoire Yonent bi alayhi salaatu wasalaam damay faral di wax ni téere histoire moo mel noonu dafa mel ni film maanaam gis nga booy seetaan film bu intéressant film bi ki nga xam ne mooy acteur bi wala ki nga xam ne moom moo ciy def lu ëpp solo gis nga ni ngay bëggee mel ni moom booy lire histoire Yonent bi noonu ngay bëggee mel ni Yonent bi tellement ak affaire yi dafay intéressant da nga koy bëgg a roy woo xam ne da ngay mel ni ku ci bokk moo tax téere histoire noonu la mel am na ñoo xam ne téere histoire ci la ñuy jaare ba nekk ay savant nekk ay borom xam-xam yi mag a mag ndax lan gëstu histoire dong te it histoire mat naa yittewoo ndax loo xam ne suñu borom daf ko yaxal ci alquran faqasussil qasas la allahum yatafakkarun lii yàlla moo ko wax nee na del nettali essai yi ngir ñiy xalaat di ci xelu boo seetee alquran partie bi ci gën a bëri gën cee rëy gën cee yaatu daanaka li muy wax ci wàllu histoire la da lay jàngal ñi nga xam ne ñoo amoon tawhid ak ñi nga xam ne amuñu woon tawhid ñi nga xam ne ñoo weddi woon yàlla ak ñi weddi wuñu woon yàlla ñi nga xam ne ñoo mënoon muñ ak ñi nga xam ne mëntu wuñ muñ léegi histoire yooyu noonu yëpp suñu borom daf koo dexañ ci biir alquran kon histoire lu mat a yittewoo la rawatina histoire boo xam ne dafa am relation am rapport bu dëgër a dëgër ak sa diine yow jullit bi kon loolu lu mat a yittewoo la
lu tax ñi gën a bind téere bi mooy fexe ba xeex ndax yenn saa yi da ngay toog di seetaan télé wala di déglu ay nit di wax ci yeneen bi loo xam ne lu juunu la yow da nga naan subhanallah lii fan laa ko ñii fan lañ jàngee lii ñuy wax te it nag yittewoo lu wér ci dund yeneen bi dafa am solo ndax waxkat yi ak bindkat yi dañoo bëri waaye la ëpp ca la ñuy wax tey am na ko xam ne dafa gàtt xel gàtt àll wi mel ni man bu gisee lu ñu bind ci ab téere maanaam rëdd wu ñuul ñu rëdd ko ci ab xët bu weex rek day jàpp ni jeex na bind nañ ko téere rek war na ko mën a nettali te pourtant téere yi ñuy delluwaat di ci jàngee am na ci yoo xam ne ay israiliyaat la am na ci yoo xam ne ay mawduaat la am na ci yoo xam ne ay iftiraat la maanaam dafa am loo xam ne dañ koo sos am na loo xam ne nag orientaliste yi di mustasriku ne ñoom ñoo ko dugal ci histoire yent bi te am na ci jullit ñoo xam ne mënuñoo ràññee loolu mënuñoo ràññee la ca wér ak la ca wérul léegi nag moo tax borom xam-xam yi doon segg moo tax ba ñu bindee téere ba ñu bindee histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ laa indil ay delluwaay lu tax ñu indil delluwaay yi mooy téere yooyu ngay dellu it nekkul la fa nekk lépp lañ jël waaye dañ cee jël loo xam ne mun nañ ko gam-gamle ak ay ahadis sahiha mun nañ ko gam-gamle ak ay ayatul qur'aniya mun nañ ko gam-gamle ak aqwalu salafu salih léegi loolu lañ dajal indi ko moo tax téere bi xët yi xaw naa bëri waaye la ca nekk lépp doo ci fekk loo xam ne mënoo ko amal delluwaay bu wér mu nekk loo xam ne nag lu jafe la beneen biit bañ ko bindee gaaral ko ay borom xam-xam wax dëgg yàlla ñu bëri bañ ko liiree am na si ñoo xam ne sax ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu mbind wolof ak yi ñu demee dañoo ne téere bi mosuñoo gis téere bu ñu mel ci histoire bindkatu wolof yi benn ci yaatuwaay ak matale ñaar ci yaatu maanaam téere bi xët yi nu mu toll sax mosuñu gis xët téere bu toll noonu ci histoire wolof boo xam ne am na 260 pages ba pare ku bind lu toll noonu ci wolof ci mboor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wolofalu latin bi nga xam ne moom la ñuy bind moo tax wax dëgg yàlla mbokk yi nga xam ne xam-xam yitteel na leen te ñu fàggu ko ñu bëri rawatina ñu nekk bitim réew buñ ko liiree daanaka retour yi nga ciy amaat da lay gën a motiver pour nga bind ci mboor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax da ngay gis ni jël nañ ko gis nañ ci xam-xam gëstu nañ ci loo xam ne xëy na sax amaan na bu duloon nag téere bi mun nañ jeexal seen dund te duñ ko xam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam téere bi bañ ko indee tënk nañ waaye tamit loo jéem a tënk da ngay gis ni njëriñ li foo ko na sar weesu na ko moo tax yenn saa yi da ngay bëgg a tënk waaye doo ko mën a tënk beneen bi it mooy yenent bi ñiy bind ci moom dañuy faral di def ay thème maanaam ay mawduaat ñii dañuy bind ci shamailu nabi maanaam ci shamailihi dañuy bind ci ay jikkoom ñii bind ci xasaais maanaam yi nga xam ne moom la yenent bi jagoo ci xasaais yi yenent yi nga xam ne moom la yenent bi jagoo ñu bind ci nga gis ñi xam ne dañuy bind ci wàllum ci buyut azwaajin nabi maanaam yenent bi nu mu doon dundee ak ay soxnaam nga gis ñi nga xam ne it dañuy bind ci xawliyaat maanaam dañuy topp dund yenent bi at par at maanaam lu xew ci at mi rek ñu bind ko ñun nag dañoo fexe te loolu mooy faral di gën a matale ñun dañoo fexe ba téere bi ñu def ko xawliyaat maanaam bind ko at bu nekk la ca xew ca Makka ca Medina lu jiitu muy gën a jamono sax ci ay maamam foofu lañ tàmbalee ñëw ci ni mu gënee jamono avant moo nekk ab yonent ba ni mu nekkee yonent noonu lañ ko toppee moo tax xët yi xaw a bëri loolu la ñuy wax xawliyaat mooy da ngay topp at bu nekk rek la ca xew nga fexe li ca ëpp solo nga indi ko noonu lañ ko toppee ba ci Medina nga gis tamit ñoo xam ne dañuy bind ci gazawaat maanaam ci xare yonent bi kese ñun ñu fexe ba xare yëpp ñu indi ko waaye yemuñ ci indi xare yi waaye dañ lay sax indil turu ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci xare yi ak ña nga xam ne ñoo leen faat ak ña nga xam ne it ñoom ñooy jullit ñi ñoom la ñu faat loolu yëpp dañuy fexe ndax am na benn mbokk moo xam ne sax nee na ma man su ma liiree ba àgg ci page yi wax ci tur yi sax damay xaw am jafe-jafe tellement que tur yi day bëri ba pare dañ ciy dégg ay tur yoo xam ne day raar mais loolu yëpp pour wane gànjaru gu téere gi gànjaru ndax da ci am loo xam ne mën nga xam nombre bi nga xam ne ñoo demoon ci xare yi waaye ñañ fa rey ak ñañ fa jàppe ñi ay jaam ak ña nga xam ne fa lañ jëlee ay gaañu yooyu moo leen mujjee faat ak ña nga xam ne ci même xare bi ci biir xare bi lañ faatoo tur yooyu yëpp dañoo fexe ba indi ko ci biir téere bi moo tax téere bi am na mbokk yoo xam ne sax dañu doon demandé est-ce que duñ ko def ñaari tome maanaam def ko 1 ak 2 waaye dañoo xalaat ni tamit su boobaa day nekkaat beneen coono ndax bu nekk day am prix boppam moo tax ñu boole ko def ko benn téere nga xam ne di nga ci mën a fekk lépp xadis yi nga xam ne moom lañ ci indi dañoo fexe ba tànn ay xadis yu wér ci sihaahu sitta ndax ku ne xam ne ni ahlu sunna yor nañ juróom benn téere yoo xam ne moom la ñuy wax téere yi gën a wér damay faral di wax ne nag du caagane téere yi loo ci fekk lépp daa wér waaye la ci ëpp solo dafa wér la ca gën a bëri dafa wér ya nga xam ne sax am na ci yoo xam ne xëy na wérut waaye am nañ ay bunt yoo xam ne foofu lañ ko mën a jaare ba mun koo lay ba mun koo jëfandikoo ci wàllum ahadis loolu ku gëstu mustalahul hadis muy xam-xam boo xam ne moom mooy jàngale hadis bu wér ak bu wérut ak naka la ñuy jëflante hadis yi di nga ci xam dara ñu indi ci juróom fukki hadis li ñu seggoon ci ay hadis xaw na bëri waaye dañoo gis ni kat téere bi segam àgg na ci ñaari téeméeri xët yi tegal buñ bëggee indi luy tolloog 313 hadis ñetti téeméeri hadis yi tegal day xaw a ëpp moo tax ñu wàññi hadis yi indi juróom fukki hadis yoo xam ne dañuy indi arab bi firi wolof bi ci suuf moom moo nekk ci xët yi nga xam ne ñoom mooy xët yi mujj yi lu ko dalee 200 ba 250 yëpp presque ci histoire mboor yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay wax kon noonu la ñu tënkee téere bi fexe it ba xadis yi lépp luñ ci indi day nekk xadis yoo xam ne bu ko jullit bi liiree dina ko amal njëriñ
téere bi nag fexe nañ ba delluwaat ci ay delluwaay yu wér pour bind ko loolu ñi nga xam ne jënd nañ téere bi te liir ko dañ ko gis muy téere yi nga xam ne ay ummahaat lañ maanaam ay ndey lañ ci wàllum siira ñooy téere yi nga xam ne ndax damay faral di wax ne dafa am lu ñuy tuddee masaadir muy masdar am lu ñuy tuddee ay maraja muy marja léegi téere yi nga xam ne ñoom la ñuy dellu ñooy cosaan li ñooy asaala yi nga xam ne ñooy wax ci wàllum siira lu ci mel ni siratu nabi ibn Hisaam suñu source bu njëkk mooy alquran bañ pare ñu teg ci siratu nabi ibn Hisaam bañ pare ñu teg ci albidaaya wa nihaaya ibn Kasir bañ pare ñu teg ci siyar alamin nubala muy téere yoo xam ne daanaka yenn téere lu ci mel ni siyar alamin nubala am na si ñoo xam ne mool nañ ko ci 20 volumes ñu fexe ba sukkandiku foofu jël fa la gën a wér li nga xam ne dëppoon ak dund Yonent bi ak saxaaba yi ñu indi ko ci biir téere bi dellu nañ tamit ci li nga xam ne moom la ñuy wax téere bi nga xam ne moom la ñuy wax siyar alamin nubala ak albidaaya wa nihaaya ibn Kasir ak siratu nabi ibn Hisaam indi nañ téere yi indi nañ tamit nuurul absar téere bi nga xam ne moom la ñuy wax nuurul absar waaye boobu du masdar marji' la boobu dafa am lu ñu soxla woon ci téere boobu rek lañ ko mën a jëlee bu dee ci wàllum xadis yi ñu ngi delluwaat ci sahihul Bukhari ak sahihul Muslim ak sunan ibnu Maaja ak sunanu Tirmizi ak sunan Abi Daawud ak sunanu Nasaa'i téere yi moom lañ dellu ci wàllum xadis yi ñu indi yëpp incha allah ku dellu xadis bu ñu la ci indi dañ la wax fan lañ ko jëlee ci juróom-benn téere yi donte ni waa ahlu sunna am nañ téere yu daanaka damay faral di wax ni sax si xaaxu tis'a waaye nag juróom-ñeent téere yoo xam ne ñoo gën a wér ci kutub ahlu sunna waaye sitte yi ñoo gën a siiw muy yima la limal nii waaye boo ko defee juróom-ñeent di nga ci boole Muwatta bu imam Malik di nga ci boole Masnad Ahmad di nga ci boole Sunanu Daarimi léegi hadis yi ci téere yi nga xam ne moom laa la limal sànq ci yooyu lay sukkandiku ba bind ko moo tax yenn saa yi mbokk yi dañ lay xaw a jàmbar sax ne la téere bi page yi bëri na ba pare seer na waaye ku ko liir da ngay gis ni kat lii jar na lu ëpp liñ koy jaayee moo tax benn mbokk daan na ma wax ni ndeysaan bés bu ma amee doole man damay jëndaat téere bi ci yow jënd sax PDF bi ci yow moolaat ko di ko jaayee lu gën a seer li ñu koy jaay ndax xam naa ni xaw ma dina la fekk nga dund wala dina la fekk dundoo waaye téere bi dina dugg ci bés bu ñu reconnaître di jàngale suñu làkk yi téere bi dina bokk ci téere yi ñuy jàngale ci école yi tellement que moom gis na gànjaru gu téere gi gànjaru gis na tamit njëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ndax lu jafe la nga gis téere bu ñu mel ci wolof waaw téere bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla mën nañ jokkoo ak ñun ci numéro bi nga xam ne moom la ñuy wax 77 394 15 21 fu waay mën a nekk ak foo mën a féete rek boo jokkoo ak numéro bi dinañ wax la fan ngay jaar ak ñan ngay jokkool pour ñu mën laa jox téere bi su ko defee am nañ ay livreur bu dee fii ci Dakar moom am nañ ay livreur yoo xam ne ñoom lañ lay booleel foo mën a nekk ñu indil la ko am na tamit ay borom maktabaat maanaam ñi nga xam ne ay bibliothèque lañ yor di jaayaat ay téere ñu ngi wax ak ñoom bëgg nañ bés bu ñu moolaatee ñu jënd di ko jaayaat waaye ñooñu xëy na prix bu ñu koy jaayee dina wute ak ñun prix bu ñu koy jaayee waaye pour l'instant ku ko soxla rek ci nun ngay jaar ci numéro boobu nga xam ne moom laa wax sànq muy 77 394 15 21 am na sax WhatsApp damay faral di tooñ waa réew mi nag nee naa leen daf mel ni waa bitim réew ñoo leen gën a bëgg xam-xam ndax boo seetloo juróom wala fukk yi jënd téere bi ñu ne juróom benn yi bu dee fukk la juróom benn yi wala juróom ñaar yëpp daanaka bitim réew la ñuy nekk daanaka ñoom wax dëgg yàlla ñoom it góorgóor nañ ci xam-xam te liñ ciy fàggu ci téere bi wax dëgg yàlla bëri na lool damay faral di tooñ waa réew mi nag nee naa leen daa mel ni ñu nekk Europe ñoo leen gën a bëgg xam-xam waaye ku jokkoo ak ñun rek mais fii ci réew mi tamit am na ci ay jàmbaar ndax bëri na ci kilifa yoo xam ne sax ay kilifa lañ fàggu nañ téere bi bëri na si ñoo xam ne sax dañ lay encouragé pour nga bindaat yeneen ndax tellement que dañuy gis solo si nga xam ne moom la téere bi làmbool kon daal ñi ngi ñaan képp koo xam ne yër nga téere bi nga ñaanal ñu suñu borom defal ñu ci ak nangu defal ñu ci tamit lu faw ko suñ jot ñu maase ànd bokk jëriñoo ko ñun ñëpp ndax barkeelu ci liggéey l'islam ak yaatal liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ko yonent bi waxoo yoon balli wa ni wala aaya loolu dong lañ bëgg a jëmmal moo tax ñu indi téere bi nga xam ne mooy ngeen ji mindeef taarix ak hadis di ñaan suñu borom yeneen rak topp ci te incha allah lu yàggul dara di ngeen dégg yeneen téere yoo xam ne ñoo ciy topp di wax ci ay mawduaat yu wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu